Yes, sama gars li rappel ni que biñelo ñoko mom da suru de déjà ay jeune ñofi nek ñu ñoo mëna fay suñu live da suru bu kenn ñew di dox suñu mayen quoi da suru ni que da ngay liggéey pour sa dëkk liggéey pour sa avenir parce que déjà suba da ngay prévoir amna am nga ay da fleur ay set dang koy en fait lu ja soral le quoi fini buñu dugg di campagne ben artiste ben politicien mais pour won ni que artiste mu nañu wati politicien Pour gars, dañu jël ak mo lepp bëss bu nekk fi ñaw kef lañuy def mëna nekk asaman ak suuf bu nekk ci la da mag la ñu awé na sey man jom na lu bon tay ko rajju mamu du wër na nga topal tanku isa hey man jom na def lu bon fi ñaw kef lañu ko xam lu xew ndaysan man hey jom na sacc jom na ray jom na jow xawma tok bañ xey jom na sunu neew man jom na seugou sapp tay bu ma seugou jor jom na fi dundu am ya na se jom na fi dundu lak dawa jom na ne ya la fere ñu jam ca kawa bañ so ray ke wa jom na fi dundu am ya na se jom na fi dundu lak dawa jom na ne ya la fere ñu jam ca kawa Man, jom na def lu bon, li ma bëgg fu ma bok fi da fay mëno li ma doon. Okay. Man, jom na tour, jom na mandi, jom na war. Xaw ma bokku tass yaakar, jom na fal waxtu man. Man jom na dem di seen di yaak life jambour. Jom na fi de ñu abu ya na say, jom na fi du du like they want. Jom na ye yalla fi de ñu jëm ci gawal. Banya tour. C'était juste métaphore. Das mohombo das turu malegen. Jomuna, jomuna, jomuna mandi.